mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kattan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow. Je n'ai pas bien compris. dama ne ku voté avant 8h perte nga. Ok. affaire yi daa am kii écho. day am écho affaire bi de dafa mel. affaire yi daa am écho li mu doon wax c'est important nee na ku dem avant 8h boo voté perte nga donc vote yi 8h lay commencé loolu la wax. vote yi 8h lay commencé ku dem avant 8h perte nga. boo voté loolu jar na leeral nag de li ngeen di wax nii lu jar a leeral la. pour mu leer bopp nit ñi. mais yow Gérard fan ngay voté Kolda wala Dakar. non man Dakar fii laay voté Grand Médine incha allah. ok. Kumba yow fooy voté. fii nii Mbour Saly. Saly fii laay voté. bu dëgër xëy na yow instant bi kon bu président di dem palais da ngay dagg billet ba Dakar. lan boo xefee sama dox. di ko ñaaxar xam nga séeréer laa séeréer bu dof laa dama koy ñaaxar dugg ci àllu kaaju rek egg Ndakaaru. boo ko doxee doo ko yëg de bu soobee yàlla. incha allah mais xam nga ban film moo nar a neex. président di dugg palais Sonko di ko gunge. épisode boobu jar na 14 milliards. non loolu imagine ngeen ñu dar Ousmane Sonko rek ak Diomaye ñu gunge ko ñuy dox. man de man moom bu boobaa du ma ndogg moom du ma reer sax laay wax. séeri Marème di gàddu valise yi di dem. dernier cuuraay dernier ndogu. waaw. loolu bu ma ko imaginer tey damay ndogu tiim ko rek wa nettali ko waa kër gi ñëpp toj. ay Kumba Njaay del wax jàmm ma ne dernier ndogu dernier cuuraay. mais man Kumba man dama kaa yërëm à la fin parce que dama xam ne dañ kaa dugal si guuta mu dem ba wér si jar naa yërëm de tiit de tax mu naan bu tàgguwuma kenn baaluwuma kenn àq. waaw naan bu amee deuxième xale la fi cuune la. xanaa yow oto boo ko bokkee nit sax di ko tànc ka sonal booy wàcc ne baal leen ma àq te kenn xamul kenn. ñu waxante dëgg nga nekk ci dëkk ñaata at nga naan baaluwuma kenn àq ndax tooñuma kenn moo neex nag. instant bi daa ñëkk. loolu la nag wuy ma nag nguur dafa neex nag de nguur yàlla rek a dul jeex waaye ku ne sa bës a ngi ñëw barki Seydina Mohamed ana ñu fi amoon alal ana borom doole yi tay ana ñoom Mari Njaay Gawlo tay ana artiste mag yooyu tay nañ arrêté tamit moo tax bu ci nekkee ne rafet rek. da ngaa foog ne dañoo rëcc ñoom rëccaguñ de. rëccuñu de. waaw mais buñ ci rëccul tamit moom cuuraay bi moom dakk na moom. dakk na moom président xanaa dégluwoo ñoo namm yooyu. dégluwoo discours président lu mu wax keroog nee na moom ñëw pour venger wu mais dina def justice. dinaa dégg ko ne sàcc xaalis réew mi yëpp dañ ko delloo. waaw. li nga jël bu nekkee ay immeuble sax dañuy nangu ndey immeuble yëpp nga dem dëkk ci sàkket. noo def ñu ne la indi lii moo ko noo def baax na xol sedd. yéen doy na waar de yëboo de moom lu waay doon jaay tey mu neex lii xeeñ nii. encore incha allah bu leen takk leen luy wane ni que c'est pas que ngeen nekk donc soo leen seen yére yu normal. dem voté. bañ a xeex bañ a xuloo ngeen jël dugal ko ci enveloppe bi bu leen ko collé ngeen dugal ko. élection yi moom génn ci jàmm. élection yi moom 14h ñu gagné 14h.
14 heures xanaa bu xamoon ne waxtaan xanaa xamoon ne loolu ñu koy boole ci waxtaan bi c'est très important parce que ñu bari am nañu jeunesse yi xamuñu woon voté ñu bari xamuñu voté nu muy demee c'est très important nag ngeen koy waxaale fii pour xale yi di ko dégg bu njëkk mag ñi rek a xam voté mais mu de nouvelle génération bi la majeure partie xaj bi musuñu voté xamuñu c'est ko très important nag ngeen koy ñaaxaale xale yi suba bu ngeen di dem fexe leen bu kenn xam ne yéen fii ngeen fara en fait jomaay ngeen di voté def leen ngeen bu leen sol lenn luy wane ni que sax yéen bu leen sax waxu jomaay foofu tant que voté gu leen bu ngeen eggee ngeen choisir côté jomaay moo am sikkim bi neex naa xàmmee du Sonko ngeen di fay fekk mais jomaay ngeen di fay fekk surtout xale bu ngeen demee ngeen choisir ko dugal ko ci biir enveloppe bi ba pare dem dugal ko ci biir ngeen jël yeneen yi ngeen sànni ko ci mbañ ngeen génn ngeen génnee nag bu leen génn leen jeunes yi nañ bàyyi xale jigéen yi ak maire ñu voté ba pare parce que dañuy war a def passé voilà ñëw waxal ci loolu waaw jeunes yi nañ bàyyi maire ñu voté ak xale jigéen yi ba pare parce que ñoom dañoo war a dem marché daale ba ñu def wala ñoo découragé waaw su ko defee ñoom ñu soog a voté parce que ñoom defuñu dara waaw maa ngi siyaare. ñu dellu ziar ba waaw delloo ziar waa di nuyuwaat ñëpp di nuyu suñu artiste bi maanaam li ma leen jàlle mooy 8 heures avant 8 heures foofu woote bureau boobu noonu du nekk nag benn bulletin boobu la ñuy yàq de bureau bi lépp la ñuy réciter avant 8 heures foo woote bureau boobu lépp la ñuy réciter moo tax ñoo ngi ci nekk nag ngir yàq ñun xam nga par exemple ñun Patriote dañoo xaw a xeer trop ci Ousmane Sonko dañuy jékki-jékki rek def daal naa su ma defee lii Macky da koy nangam non nañ jël xaar temps avant 8 heures 8 heures pile nag bu jotee kayit bi ñu war a déposé pour lii bi pour ñu signé ci kayit boobu 8 heures moo ci nekk boo wootee avant balaa 8 heures bu ñu àggee fañ koy signé bu ñu gisee affaire bi xam ne woote nga avant 8 heures bureau boobu lépp la ñuy réciter xam ne bureau boobu dañ koy ñàkk bu fekkoon Dakar la tey Dakar dañ koy ñàkk te loolu important Dakar dafa doon ville boo xam ñun dañ koo soxla Touba dañ ko soxla Ziguinchor dañ ko soxla te ville yooyu noonu buñ ko gañee rek parce que ñooñu gën a jege ak mbuur yooyu ñu lu gën a am importance la ñu bàyyi ci xel Dakar mbuur isaay moom isaay ñu fi ñu toll nii Touba ay naan dama jëli carte yooyu noonu yëpp weesu nañ ko fi ñu toll nii mooy liggéey focus ci affaire yi amul xëdd woote moom dañ koy waxee dañ koy wax pour rafetal nii rek waaye duñ ko def bu xëddee julli toog ñaan yàlla bu ba 8 heures jot ñu dem suñ dox naa nga dem suñ bureau yi balaa sare yëpp ñu bàyyi ko kër ga bañ ba jekk ndax dafa am benn sëñ bu ñu war a yóbbu wala incha allah ñu bàyyi xel loolu daal ma bàyyi sama gars yi ñu xam nga boo déggee ñu naan xëdd voté nekkul xëdd rek voté mais dañuy bañ nga sarale nelaw dañuy bañ nga sarale parce que sama classe gi nga xam ne 2 heures la ñuy yeewu waaw bëgg nelaw nekk koor pour nga sarale dafa gaaw parce que doo xalaat lekk waaw pour nga sarale yow ay 5 heures tëj bureau di tëj bureau yi mooy may ma am lu ma jàlle ñu nekk département ay Kër Massar ak ay yooyu noonu foofu côté yooyu ñu fa nekk nañ jëlaat seen ci guddi gi léegi nañ jëlaat seen carte d'identité dem site boobu ñu vérifier seen carte yi ñu vérifier seen bureau yi ndax am na bureau yi ñuy changé dañuy bàyyi la xel sànq maa ngi gis ñu koy signalé gars yi di ko dugal ak Facebook kenn ko na dugal Google li nga bi sa koo soxla koo mu envoyé suuf naa la ko envoyé yow vérifier sa carte d'identité ba xam changé ñu la ci diggante bi ndax à tout moment mën nañu ne bàyyi ba fajar sañu changé la à tout moment la ñuy changé boo xëyee bala ngaa dem woote ji xoolaatal boo xoolaatee nga woote ci bu fekkee dañ laa changé nga woote ci numéro yi yéen ñu nekk bitim réew ci guddi gi yéegi woote leen seen fi ngeen war a woote xool ba am changé ñu wala ñu changé ñu leen seen droit la. waaw salaamaaleykum. li nga wax am na importance merci beaucoup ah. voilà ku waxul na couper micro am c'est important ndax ñu mën a dégg ñeneen ñi. ku waxul rek na couper micro. maa ngi lay nuyu di la ziar Géna. bon di la màggal lu bari dégg nañu way bi neex na bonne continuation yal na la yàlla taxaw. yal na la yàlla defal jàmm yal na yàlla sàmm la aar la vraiment ndax président Ousmane Sonko moom ku ko way day neex. vraiment yow xale nga te bëgg nga sa bopp vraiment macha allah xam nga li nga bëgg
ah ñi bàyyi leen ñu saaga dañuy gën a c'est yokk ça vue rek bàyyi leen ñu saaga nañ saaga. mais c'est juste li ma bëggoon a wax Dieyna man damay joxe ay alerte waaw alerte yoo xamante ne damay ñaan patriote yi alerte yooyu ñu déglu ma ak xel te buñ ma déglu ak xool dañu wax ne ko tey à partir de 21h ramasse dafa am ramasse dafa am bu kenn génn sa kër na ñëpp des ci biir kër yi patriote yi aussi dañu sonn nañu dallu nañu toog ci kër yi waxaatal loolu comprendre ma. waaw dama ne waaw ay policiers à partir de 21h Macky Sall jox na leen digal pour ñu wàcc sur le terrain pour ñu def ramasse pour suba gars yi bañ a voté ji suba wala tey yéen ngi dégg ah. waaw tey léegi li ma bëggoon mooy ngeen tëj seen micro ma leeral leen dama ne. tëj leen seen micro s'il vous plaît. ñu nekk ci wax noonu. waaw dama ne li may wax xam naa ko s'il vous plaît le gars yow mi suuf doo tëj seen micro. lëg daawur waaw. lëg daaw maa ngi jégalu. waaw juste li may wax dama ci am ay éclaircissement yu leer. man Ndiaye Xasida lañ ma wax Ndiaye Xasida bu Sonko may liggéey président Ousmane Sonko affiche yi ci parti bi laa bokk mën naa ne ci parti bi laa jokk mais li ma leen di wax ni c'est confirmé que man damay ñaan sax balaa 21h bu kenn génn sa kër gars yi nañu toog seen biir kër yi ngir jëmmi yàlla war a suuli parce que Macky Sall mi ngi ci tànk moom bëggul élection am parce que xam na ni Diomaye Faye dafay gagner premier tour moo tax ñu bëgg ramasse gars yi pour dugal leen ci oto yóbbu leen pour suba duñ mën a voter te kuñ fi ramasse jamono ji suba doo génn kon nañu toog ci kër yi encore une fois beneen alerte bi may joxe mooy patriote yi nga xamante ne nii Dieyna bien vrai que yow way nga président Ousmane Sonko mais loolu dama lay ñaan yow nga sensibiliser ci ñi nga xam dañoo changé woon seen sonnerie téléphone ngir yàlla nañu ko changé balaa ñuy dugg ci bureau de vote yi wala soit ñu fay seen téléphone wala soit ñu def ko mode avion parce que dugg ba ci bureau de vote sa téléphone di sonné son Ousmane Sonko gars yi tim la dañu am njaaw njort. bien sûr. beneen bi aussi na bépp patriote moytu lii muy bu ñu yóbbu bracelet bu ñu takk bu ñu sol t-shirt bu ñu sol casquette sax lu nduroog ci parti bi. bu kenn jiital yére ci biir mu am Ousmane Sonko nga voté ba pare di simi yére bi ci kaw pour wane ne que yow Ousmane Sonko nga àndal sa yére di feeñ. surtout loolu. bu kenn sol t-shirt ni bracelet ni casquette nañu bàyyi lépp ci biir kër yi. beneen bi aussi mooy spécimen Diomaye Faye bi ngir yàlla ak yonent bi patriote yi xàmme leen ko. beneen bi aussi mooy spécimen Amadou Ba bu ko benn patriote laal ndax loolu dafay yombal dóor. waaw. bu ñu ko laal maa ngi dégg ñu naan nañu ko nañu ko sànni ko ci poubelle bi sax bien vrai que c'est beau loolu baax na mais bu leen neexee bu leen ko laal parce que le fait que mu nekk fa rek. ñoom dinañ xam ne kii kenn voté lu ko. waaw loolu alerte yooyu laa doon joxe di wax ne gars yi dañu toog seen biir kër yi Dieyna vraiment ñi ngi lay remercier ci way bi nga way président Ousmane Sonko kontaan na ci yow Bassirou Diomaye Faye bég na ci yow ndax démb seetaan naa spectacle bi man nekkuma Sénégal maa ngi au niveau du diaspora maa ngi Italie. fii aussi ñun ñi ngi préparé ñi ngi waajal bu baax a baax mais li ma leen mën a wax mooy Amadou Ba du am tous. parce que gis nañu ay nit yi muy jënd di leen jox ay xaalis nit ñi muy jënd di leen jox xaalis sax ñoo taxaw naan duñ ko voter. waaw. beneen bi ci topp mooy képp koo xamante ne da nga bëgg a voter ji sa dëkk am na numéro yu disponible c'est gratuit Pastef def nañ ci liggéey bu mucc ayib. ay oto yoo xamante ne dañ ko teg c'est gratuit day daw Ziguinchor di daw Tamba di daw Kédougou di daw Matam Dakar Fatick fépp fu waay bëgg a dem voter ji oto yi da lay yóbbu c'est gratuit doo fay dara. macha allah. waa Dieyna loolu neex na de defe naa loolu neex na trop. kon jàpp naa ne ku voté wul yow yaa ko teg sa bopp numéro yi disponible ne képp ku ko soxla na ma ko laaj képp fu waay mën a nekk ma jox la numéro bi nga déggante ak ñoom ñu yóbbu la c'est gratuit nga dem voté ji daal di yónneekuwaat. mën nga ko bind ko ci commentaire yi ma épinglé ko. waaw c'est numéro yi dafa gudd nag mën naa la ko tegal nii plein écran xaar attends bu fekkee ne sama téléphone ko fi parce que Dieyna maam loolu jàlle waaw capturé woon naa ko mi ngi nii soo ko mënee def plein écran gars yi gis ko ma benn chéri baal ma wàcc naa la bind dégg